waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf suñu Modou laaj ba mu solo nga ak njabar dafa yaatu lool ndax maa ngi baax mi faral di wax ne wolof fu mu jàqe mbaa mu jaaxle dem ci njabar waaye njabar nag du mas a baax te du mas a doon solution it nag day yokkal nit ki joote rek da ko yokkal musiba rek waaye du mas a doon solution ci dara waaw waaye nag joxe sunguf it du njabar maa ngi dégg nga ki day boole di bindal xaan di joxe sunguf du joxe sunguf moo kii yi ñooyam rek li am solo mooy mu jarrab rek mooy sunguf sii kat saa yoo ko naanee tàggoog tawat sàngam mooy comme comprimé yi ay sunguf dong la di comprimé ay sunguf la rek njabar moom li tax mu xaw a jafee jàngale mooy benn qaayda bun tënk gax ne lii mooy njabar lu dul loolu du njabar yombut wax dëgg yàlla yombuti xanaa kay nit jëf ñooy lii la ak njabar la waaw ndax nit mën naa bind sax alxuraan te lam ci def ak njabar la ndax tàqale aw nit dëddale ak njabar la donte ci alxuraan nga miin saa yoo bindee nangam ci diggante ñaari bay dencante boo ko suulee fee def nangam ñu tàggali ko duñ mën a àndati mukk loolu njabar la donte alxuraan ko jëfandikoo njabar la naka noonu li nga xam noob nit ba mu topp la doo am sago ci yow loolu njabar la dafa xaraam donte alxuraan nga ko defee njabar la mi ngi noonu moo tax kon njabar neexutu tënk comme noonu ay nit mën naa subhanallah nit mën naa jëfandikoo ay sungufam ak ay reen tax mu di njabar ma nga ci lam cay def lu mu doon rek waaw waaye daal lépp lu xeetoog njabar ak lu ko xeeñ ak lu ko nuru lu mu mën a doon lu ko jullit gën a mën a sori mooy li gën attam njabar ci sax mooy ab xatli ci mësam Maalik saaxir yuqtal am njabar bu ko xamee dañ koy rey ni nga ku njaal dañ ko rey ku am njabar dañ ko rey am njabar kat waaye xool nag Sénégal li mel moom nit day toog di ko publicité wu ci ay YouTube ci ay télé di wane ne day damay def nangam te nangam jooyu kenn du ko mën a génne ci njabar te lu tee nit ñi dañ koy wër ak seet day na waar waaye lu xeetoo ko njabar ab jullit bëgg diinam ñoŋ daf ko war a sori